président Amadou Ba di sotal kan askan sotal kan ki xam ni Sénégal rek ko jox ki xam ni lu gënu ko be ki xam ni kooku nag moo fas yéene ñëw fii tey jàkkaarloo Sénégalais yi jàkkaarloo monde entier jàkkaarloo ñi ko bëgg jàkkaarloo ñi xam ni moom la ñuy déglu moom la ñuy déglu Sodi Umar la ñu àndal waatu matam koobe musoy koobe sunno sunno mati sunno mati ba mati Umar mi ngi ni Umar mi ngi bu ko amul ba bu ko tax bu ko amul ba bu ko tax Umar Matan Kobe, Usul Kobe, Puri Puri. Umar Nani. Allah Akbar. Umar Nani. Allah Akbar. Umar Nani. foofu ñu duggee jëriñ na la ziar. sant baax la ma waral sa teewaay tey. man Amadou Ba ma neex ñu ngi jóge ba région Kaffrine ak commune de Gniby woo ma nekk man région de Kaffrine département de Kaffrine arrondissement de Gniby ñun foofu la jóge ñun Amadou Ba biir affaire wala Benno Bokk yaakaar nga dinañ ñëw wuy si Amadou Ba. non jarul wuy ñu wuyu ko ñàkk wuyu amul problème parce que famille libérale ñooy dajawaat coalition la ñuy créé après famille libérale dajawaat moo tax ñiy ñëw wala ñu def benn lañ parce que tey ñu bëri ñoo xam ne ñoo nekkoon ci président la Macky Sall tey ñu ngi sës Amadou Ba xam nga kon dara yàqul dara réeroo amul ku yaakaar ne réeroo am na yaa ngi nax sa bopp réeroo amul de yaa ngi waxtaan ci suuf ni ngi réglé lii day wane ne
libéral bi mooy gën a yaatu ñi meroon ñëpp dañuy ñëw ànd ak Amadou Ba ñi mën a toog si Macky Sall toog suñu kër. wan leen ko ngeen mën koo gis. dañuy ànd ba tey wane li nga xam ne moo fi nekk di xew ma jéem a jël kenn jëwriñ maa lay jaar. loolu la jaar waaye. sa teewaay fan nga jógee. man Parcelles laa jógee. dama waral la moo ne sa teewaay tey. bon sama teewaay mooy Amadou suñu frère la te ñoo bokk Parcelles. te ñu doon ñaan yàlla wax dëgg yàlla Parcelles am président mais yàlla dogalu ko waa Parcelles tamit ñàkk chance bi ñu def ak jeunes sénégalais ñàkk chance bi ñu def di jëluñu Amadou Ba def ko président moo tax tey coono yi di ñu dal. tey mbooloo bi nga gis yëpp lan la Amadou Ba bëgg a wane nga yaakaar. waaw dama jàpp ne Amadou Ba il est temps mu demal boppam loolu laa gis jàpp naa ne dafa war a demal boppam te bu demeelee boppam dëggal boppam nag ñeme yoon bi trop mën na am dara mais bu demee boppam di xaw a ragal wala am lu muy tiit du am dara parce que ñi ma gis nii il faut nga am fit ak fulla ak fayda mooy da nga mën a am li nga bëgg sinon doo ko am. Sénégal yàlla jàppale ko si kàttanu borom bi di ñaan tamit sama leader Ousmane Sakkal di ko ñaanal ma ci li nga xam ne bëgg na ko si commune Sakkal yàlla jàppale ko si. loolu daal mooy sama teewaay fii daal. waaw ci béréb bii. jërëjëf xam naa ne damay jéem a jël ñenn si ñoom booyoo si ñëw nañ foog ñu jéem a xool la ma war a seen teewaay maa ngi lay ziar dama war a sa teewaay. gars yi ñooy indi. ñu 1500 ñu ñëw. waaw loolu moo ñu fi indi. nga ne dañ leen andi. waaw ñoo indi fii xool Amadou Ba quoi. waaw kat moo leen andi. ñun xaalis moo ñu Seydou moo ñu indi. Seydou andi bi nan la demee. le député Amadou Ba. intérêt moo ñu fi indi intérêt. ban intérêt. mooy xaalis. dañuy fay en fait dañuy waxtaan dama bëgg a xam dama war a seen teewaay fii. waaw ñun ñoo ñëw waaw kii moo ñu indi. ça va ça va bien chef ça va bien. li ñu indi mooy soutenir le président Amadou Ba. loolu moo ñu indi. mais booy nee nañ da nga leen jox taw 5 looloo tax ñu ñëw. heure añ la. xanaa boo indi ay nit ñu leen jox ñu añ c'est la moindre des choses. loolu moo ñu fi indi. fan nga jóge. Guédiawaye. waaw. yéen booy kan mooy Amadou Ba. Amadou Ba président Amadou Ba. waaw. même pas dégg nga bu booy waree wax dañ leen di jox ñu wax. ok jërëjëf dégg ngeen ci li nga xam ne mooy ci information moom la nit yi wax en tout cas lii mooy li nga xam ne moo fi nekk comme di xew xam ngeen ne avec Daouda Djigal l'information c'est en temps réel lépp loo xam ne day xew ci les coins et les recoins xaar leen ko ci man ndaxte mbooloo bi dina bëri waaye lépp di ngeen koo am dinaa leen andil wan leen li fi nekk di xew ñoo ngi biir King Fahd Place jamono gi mbooloo yi ndaw ñi ñoo ngi ñëw dégg ngeen ñenn ñi ci kaddu yi nga xam ne moom la ñuy wax bu nekkee ne ñenn ñi Amadou leen andi waaye bu nekkee ne ca ñeneen ñi xamuñu kan mooy dëgg-dëgg Amadou Ba loolu nag moom politique a ànd waaye loolu lépp dina lañ ko wan leen li fi nekk di xew maa ngi lay ziar la moo war a sa teewaay tey King Fahd. gis nga ñu ngi fii waaw ànd ak Amadou Ba. waaw fan nga jógee. ñun ca suñu jógee. jëf ngeen jógee. waaw. lan ngeen ñu mën a wax si Amadou Ba. Amadou Ba waaw gis nga moo bëgg mu nekk suñu président. kan moo leen andi. ñun Cheikh Omar Anne. Cheikh Omar si nan la leen andee ban base. dañ leen jox xaalis ngeen ñëw wala dara. non joxuñu dara ñu ñoo bëgg a ñëw rek. jërëjëf ni leen ko waxee ne maa ngi ziar. dama war a sa teewaay. tey dañoo ñëw rek jàppale suñu président Amadou Ba. waaw. fan nga jógee. ñun ñoo jógee ba Parcelles. waaw. ñëw ànd ak xoolal mafia bi yëpp kenn desul. underground kenn manqué wul secteur bi yëpp lañ buub. cat ba cat mag ñu ndaw ñëw di jàppale si suñu waajur président moo ko xarit ñëpp a ngi. di ko wax moo fi nekk yox la ñooy si ginnaaw. jërëjëf loolu la demee. jërëjëf dama leen di toppal information bi wan leen li fi nekk de.